qasida gi sëriñ bi tënke xurufi xasbunallahu wa ni'mal wakil moo tàmbale xut yaa xafiidu kulla man taallaqa qasida gu am solo la xëy na nag ñu bari duñ ko miin waaye qasida kaaraange dëgg la sëriñ bi bayit bu ci nekk rek wala bayit yi ci ëpp dana ci indi aw turu yàlla teg ci ñaan gu matale li ci ëpp solo nag daa wax ci tarjumaan ji ne wajaal kulla mawdixin fiihi alqasida allati aqadtuha min hadihi alxuruf mawdia amnin wa bushaara wa maaruf mooy saa boroom nanga ma defal qasida gii nga xam ne daa ko tënke xurufi xasbunallahu wa ni'mal wakili qasida gi nanga ko def bépp barab boo xam ne ma nga fa rek barab boobu doon barabu kaaraange mawdiu am barab bu am sécurité doon barabu bushaara barab boo xam ne mbégte moo fay fees dell doon it barabu maaruf nag daa matale mooy lépp lu baax rek dugg na ci moom lañ wax njëkk nga xam ne lépp luy aw yiw rek dugg na ci nga xam ne kon nee na ko saa borom xasida gi fuñ ko def mu nekk fa rek na fa ñett yi nekk mooy na am kóolute am kaaraange na fees dell it ak mbégte fees dell it ak njëkk muy lépp luy aw yiw nga xam ne kon xasida gi mënees na ko def ci place boo yëngutoo wala néeg boo dëkk wala bépp barab boo xam ne daal taamu nga yett yooyu am fa mën nga ko faa def moom xasida gi niñ ko waxee léegi it mat nay bari la jàng lool ndax bayit bu ci nekk rek wala bayit di ci ëpp tur yàlla woo koy ubbee dana ca teg ñaan gu matale bayit bu njëkk bi sax daa tàmbali rek ne xut yaa xafiizu kulla man taallaqa biya li wajhika wa kulli atliqa daa jëfandikoo foofu turu yàlla woowu di yaa xafiizu tur woowu nga xam ne tur yéeme la ci kaaraange ne suñ boroom yow mi alxafiis képp ku aju ci man rek nanga ko aar na mucc noonu la koy toppe rek bayit bu ne mu ñaan ci ak ñaan gu matale ba qasida gi yegg aji moom ti daane barin xadaab jasilil waafa